yow mii dajale ay nit di def ay concert yow mii dajale ay nit ay grand théâtre ay Daniel Sorano ngir sa poos na fees bés a ngi ñëw danañ la dugal ci biir morgue bi néew sa kaw néew sa suuf néew sa ndeyjoor néew sa càmmoñ parce que doon nga néew tey néew yi nga doon daw tey ci ñooñ nga bokk ki la doon dóoral guitare bi dootoo ko gis ki yoroon temba bi dootoo ko gis ki yoroon saxophone bi dootoo ko gis ki yoroon clarinette bi dootoo ko gis ki yoroon guitare basse bi dootoo ko gis yaa ngi tëdd ci biir morgue bi tey ñëpp fanaan lañ seen kër yaa ngi fanaan ci biir néew yi li nga doon tëb ci grand théâtre bi tëbal tey ñi la doon tàccu tey Daniel Sorano nañ la tàccu tey kenn faale dañoo ne koor bi buñ lay suul sax say àndandoo dañuy jël ay mouchoir teg seen bakkan ngir sa xet bi la topp ngir poussière biy jóge sa biir